bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. colla xarala wi seen mbokk Adja Issa Sud FM seen rajo ci seen jotaay yi tafsir mi naan defal àjjuma jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak projet def dara. donc ci suuratu Daariyaat tey war a nekk incha allah suñu dars bu njëkk ci 2021 yàlla nañ ko jeexal ba dugg ci darsu 2022 te weesu ko. donc ci suuratu Daariyaat noo ngi tolloon ci aaya fanweer ak juróom-ñett jàpp ñin fukk. waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al ayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. aouzu billahi min asheytaani rajim. wa fi muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun fa axadnaahu wa junuudahu fa nabatnaahum fil yammi wa huwa mulim fa nabasnaahum fil yammi wa huwa mulim. sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu al-kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa mawlaanaa mina ash-shaahidiin allaahumma ij'al al-qur'aana lanaa fi dunyaa qariinaa wa fil qabri mu'nisaa wa fil qiyaamati shafii'an wa ala siraati nuura wa ilal jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramiin. mbokk yi borom bi tabaaraka wa taala ci suuratu Daariyaat aaya fanweer ak juróom-ñett ba mu nettalee Ibrahima alayhi salaam ak ya nga xam ne moo xew ca pénc ma teg ca mujrimoon ya te mooy ngóor jigéen yaag ña ca nangook ñi leen di seetaan. dafa ñëw nag ne wa fi Muusa mii it ab nettaleem njànga ngi ci am mbinda ngi ci waaro ngi ci mu ne ndaxte Muusa lañ yebaloon ca Firawna di ponkal moo xam ne adduna si yëpp yëg ne ponkal la. ñu ne ca Muusa mu nekk ab liir boo xam ne indiwul boppam pale jaaxleeg yaayam tuuti kon nga ne moo ko indi pale bi sultaani mubiin. Firawna làqu ci koñam seet nu muy tuddee yan tuur lay wutal Muusa pour waa pénc mi bañ ko. yan tur la koy wutal moo tax yooyu itam ci penc mi go kenn bañ wutal law tur yow bul bañ na la yàlla bañal rek. moo tax Firawna ba mu génnee ca lëlu ba fatawalla bi rukni ba mu génnee ca lëlu ba dafa ñëw rek daan ne saaxir aw majnuun. nee na Muusa mi ñaar rek ko dal benn dañ koo jabar wala dofa dof waaye ponkal mu toll ni man gone yi du ko suuru kii dafa dof saaxir aw majnuun. sunu borom ne fa axasnaahu ñu jàpp ko wa junuudahu ak soldaaram sépp fa nabasnaahum ñu nuural leen fil yammi ca géej ga wa huwa mulim ba noppi xas ko waaw rey ko xas ko wala boog rey ko yedd ko waaw borom bi ne nun la ko def daf ko rey ba noppi yedd ko. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. borom bi ngeen baal ma nag xam naa bind bi tey dina bëri saqat ngeen tàmbali koo compter surtout ndaw ko ndaay
borom bi ci xissab Muusa, ndax jaar-jaari Muusa bokkut ak jaar-jaari yonent yi. Muusa fu ne jaar na fa, moo tax dundam gi waa adduna di ko soxla saa su nekk. fu ne la Muusa jaar, lu ne la Muusa def. moo tax Muusa baqara ba ngay àgg sa bisma rabbikal a'la, saar woo dugg boo ko amul doo ca tego am ci wala wa ca tegewaat ak bëri ci alxuraanul karim, wala nga dem ci saar fekk fukki yoon ak juróom mbaa lu ko ëpp. Muusa looloo tax alxuraan di ko junj ka def yëf, moo tax nun tam nu bëgg a bennal dundam googu, ndax ñépp a ko soxla. sëriñ si soxla nañ ko, te da nga ci xam dara ci kanam. politiciens yi, jàngalekat yi, jàngkat yi, ndeysaan, père de famille, travailleurs yi, ñépp a ko soxla, lu ne lañ ko soxla. waaw tabarkàlla. féministes yi sax soxla nañu ko. Muusa jàngoon nañu juddu gaag la ko yóbbu pale. xissa bi romboon nañ ci, fàtteegu leen ko. ñaareel ba romboon nañ ci keroog ba mu ñëw ci pénc ma fekk ñay xeex mu rey kenn ko. waaw mu ko doon jàppale far rey ko, rey kam doon xeexal. jàngoon nañ ci xissa yi Muusa ca Madyana ak ya fa xew yëpp digganteem ak gorom ba góor ga Shuayb. ku mën a dal gan la moom Shuayb, tabarkalla. jàngoon nañu retouru Muusa jógee Madyana delluwaat Égypte ak la ko dal ca yoon wa, wala bokk lam xew la ca yoon wa, te mooy sunu borom woo ko yónni ko. jàngoon nañu kere ba Muusa jàkkaarloog Firawna ak wax ya fa jib. waaw démb da ko ragaloon ba daw, tey da koo ñeme ba ñuuxu ko. waaw jàngoon nañu kere ba Muusa jàkkaarloog jabarkat ya ca barab bu yaatu ba, ak fa jabarkat yi mujj. mbokk yi, Muusa nag ñu ñëw tey ci tomb bi ci tege, mooy jàkkaarloo nag Firawna wutal na ko ñu jàkkaarloog moom, wër penc ma wut boromi xam-xam yuy faral buur, ñu défendre ko ba fàtte seen pas-pas yi. Muusa wan leen lool, ca la ñu dëppe dellusiwaat ci seen pas-pas yi, wan ginnaaw Firawna. léegi nag bi loolu xewee, sunu borom du digal Muusa ne ko nag génnal Égypte tey ci guddi, na nga yóbbaale képp koo xam ne amana bi risalatika aw bi risalati. mu ne ay ca ñu tàmbali waaj. Firawna yëg waajaay wa. waaw ñu tàmbalee waaj, Firawna yëg waajaay wa. mer na ca mer moo xam ne gëj nañ koo gis ci moom Firawna. waaye mag ñi nee nañ merum janax saful muus. Firawna mu mer bëgg a songoonteeg yàlla ak waaye yàlla, merum janax saful muus. mu bëgg leen a kar ndax mu rey leen, bëgg leen a faagaagal. fekk bi muy jot information bi il est 3 heures du matin, te ñoom minuit lañ départoon. dañuy misaal. waaw mu ngoog léeg-léeg sunu mbokk Iran Ndaw bu jàngale mu yàgg mu ni lii may wax ni nag, waaw waa CP laay waxal. waaw bu kenn def ni université laay waxal, wax na dëgg. waaye ñun tam dañuy misaal ci départ nañ minuit, 3 heures du matin la ko Firawna yëpp. moo tax gis nga renseignement généraux yeeg ñoom seen yooyu ñu ngi liggéey de, baax nañu de, waaye nag tiit leen ba doo liggéey baaxut. waaw jàpp ne foo taxaw ña nga fa, looy def ña ngi koy déglu ba far doo liggéey baaxut de déedéet. ndax renseignement généraux dafa am yeneen renseignement généraux yoo xam ne jalla jalaaluhu moo leen di yebal wa azza kamaalu. waaw kullu nafsin lamma alayha haafis. kon renseignement généraux yéex nañoo yëg ne Muusa dem na, informé nañ ko nag. moo tax bul defee ne ñoom lépp la ñuy yëg.
ndax kon la xewoon Amérique 2001 ca seen tour ya kon du fa xew kon nii ñu daaneele Trump kon du trompé woo ni mu trompé woo ba daanu mel na mandat ma tiital ko lool ndeysaan mel na mandat képp ndeysaan ñu la jël sa veste te ñibbi waaw américain yëpp ko def ndeysaan waaw ñoom maar américain te yal na yàlla sàmm leen waaw ak suñ góor googu Chérif waaw Chérif Moussa kon départ na dem na lu yàgg renseignements généraux yi wax Firawna ne ko yow Moussa dem na wa xadiba xadaban shadida fa lahiqa bihi maa jundihi min kulli makaan waaw aca jóg leen soldaar si jóg waaw ndeysaan gendarme ya jóg alkaati ya jóg waaw militaire ya jóg sapeur ya jóg la état ba am ci force lépp jóg moo tax ñu def pluriel junuudihi waaw fa nabasnaahum fil yammi wa junuuduhu waaw soldat yépp jóg koor yi ma la wax yépp jóg nañu fu ñu jëm dañ koy seeti roq bu ne dem nañ fa ba mu yàgg rek ñu séen ko ñu ngi ko séen ca booru géej ga ndax mënuñoo daw ndax dañoo ànd ak ki màggat mënuñoo daw ndax dañoo ànd ak ñu yenu seeni valise ni ngeen koy séeni léeg-léeg ci télévision yeeg di ko seetaan waaw nga gis ne ñii jóg nañu bëgg na ñi ngi dem waaye tabarkalla mënuñoo dem waaw ndax lan ñiñ àndal la di leen xaar léeg-léeg nu jóge màkk ndeysaan jóge Muna wala boog jóge Musdalifa jëm Muna sunu docteur ba ndeysaan Malick Bodian yal na ko yàlla yërëm te woyofal suuf ci koom daal di joxe directive yi dox bi niñ ko war a defe waaw ñoom Abdourahmane Faye Aldo gaa yëpp jóg léeg-léeg ñu dox mu yàgg nga gis ko ne kar ci kanam ñu ne taxaw leen yéen a ngi raw ujaaj yi ndeysaan mu fàttali la lii ngeen baal ma mu fàttali lii ndeysaan Firawna topp ko Moussa dem ba sës ci géej gi waaw mbooloo mi topp ci ginnaaw Moussa bu amoon tiitukaay keroog lay lox sànni yet wa daw waaw ndax yaqiin bii ne ci nit yàlla yi bu nekkutoon ci Moussa keroog day sànni yet wa samp xelam ndax yi ma la wax koor yi ma la wax yépp ñu ngi ko topp ñu ngi jàkkaarloog moom ñu ngi jàkkaarloog géej gi gaa yi na ko innaa la mudrakun ñun daañ ñu dab te Moussa waruñu woon dugal ci lii yow bi nga xamee ne pexe amut lu tax nga ñuy dugal ci lii boo nu bàyyi woon ca suñ xotti gerte yan nekkoon ñu lemu ca dun ak si fii Moussa ne leen inna ma'iya rabbi waaw bu leen tiit man dee tiituma ndax wóor na ma ne yàllaa ngi ànd ak man waaw kon bu leen tiit waaw bu leen ko waxee nag ñor koo gëm ndax wala qad utiita su'laka yaa Moussa ja moo tax Moussa na mu juddoo na mu demee palais na mu génn Égypte na mu àggee Madiana diir ba mu fa def na mu walbatikoo na mu séenee naaran loolu lépp yedd bañ ko jox loolu lépp a daje ci moom bu tiitaatee am xamul li xew bu tiitaatee xamul li xew waaw amul tiitukaay
waaw mooy leen def leen ndànk bu leen tiit waaw beneen tomb bi kon mooy lan xaadisatu shaqil bahru wa qarqi firawna Moussa ne leen bu leen tiit yàlla ne ko Moussa yedd woowu nga yor te ma laajoon la ca xurwa loo yor nga limal ma ba agsi ci waliya fiha maaribu uxra mu ne mu ne ko maaribu uxra lii ngay bëgg a def ci la bokk gis nga seet wi mu ne moo leen di xàllal aw yoon xam naa yoon woo bu ñu ko ab yan woo bu ñu ko abaloon waa Dakar nga xam ne fu ñu ko dóor mu xàllu yoon ba suñ tali yi àgg ak jàmm bu embouteillage bi jeex fi dina am solo lool teñ tàmbali fële ca Cambérène ca ñoom Baye Laay waaw defe naa nun la mbokk bi di wax sa xalaat tudd ndeysaan waaw Mbaye Laay ca Cambérène yàlla na ko yàlla yokk wér waaye sunu borom ne Moussa yedd wi nag yaa ne woon waliya fii a maari bu uxra mu ne ko benn gi nii ci maari bu uxra yi ceet tegal seet bi ci géej gi walla dóor ko ci mu ne ko ca tàcc fan xasamal baxru wan falaq géej gi na tàcc ndox mi yéeg ba ca kaw aju foofu ndeysaan suuf si feeñ non seulement feeñ waaye dëgër doo teg sa tànk mukk muy buuj ci suuf ñëpp daal di xool Moussa gaa yi takbir allahu akbar ñëpp takbir sant seen borom mu ne dugg leen Firawna di xool affaire bi jaaxal ko léegi xamatul lu muy def mi ngi lox mi ngi pat-pati tey la ma sa gis géej gu taxaw jonn waaw kat tawdil azim ndox mi taxaw ci kaw Moussa ne gaa yi dugg leen allahu akbar alayhi salaam cey sama borom dugg leen moo tax gis nga ragal waaw honorable député Sëñ Bara Dolly nee na ragal wërta am ci xolub nit pantere bu muy fanaan góor waaw ngeen baal ma ci waaw góor gi ndax am sëriñ la waaw honorable député Sëñ Bara Dolly moo koy wax nee na tiitukaay wërta am ab pantere ci xolub góor wax na dëgg de moo yow looy tiit nit moom liñ ko mën mooy xañ ko wërsëg jéem koo xañ wërsëgam lañ koy mën a xañ jéem koo xañ palaasam lañ koy mën a xañ wala rey ko te dee nag kenn waru koo ragal ndax ragal dem ñeme dem te ko dee xaale aw way waru dakk mukk ba yom la xiyaamati mu ne fa fii ma ne xaafu waaw ndeysaan honorable député Serigne Bara Dolly moo koy wax yàlla na ko yàlla dolli kon Moussa ne leen dugg leen waaye Firawna moom ma ngay pat-pati ma ngay lox premier ministre Haamaan di ko tàppal naan ko di courage yow tam waaw di courage ndeysaan gaa yu dugg ba jeex jàll nañ bi ñu jàllee Haamaan ne Firawna acca Firawna ne soldaar si ne ko acca Firawna sóobu sunu borom ne Moussa watrukil bahra rawa Moussa daal di joxoñaat fa Firawna taxaw mu def aw sawara bu ko baare pour ñëpp jàll bi ñëpp jàllee ba sawara wa fay Firawna dugg moo ki gaayam xamaan ne moom du dugg parce que en tant que premier ministre et puis te bokkutoon sax ci parti bi nag bon ay layam ba génn ca dem ñibbi yàlla na tawte seet àndandoo boo xam ne bu gisee lu mu xamut teggi loxoom loolu baaxul waaw kenn mësu ko gis rek dafa woon benn
benn politicien bu nekkoon ca Bambey ndeysaan dëgg na ko dégg fàtte naa tur waaye tabarkàlla yooyu rek ci la nekkoon. nun la daan wax nit du gis lu mu ragal rek bàyyi kam àndaloon mu ne ëpp naa def waaye xamaana nun la def Moussa ndeysaan Moussa des ca bi nga xamee ne Firawna dugg na ba ca biir fastakbara wa mada xalfahum waaw daal di jàpp ne daal di jàll gannaaw dex foofu amul leneen mu jàpp leen sunu borom bàyyi ko ba mu dugg ba ci biir géej sunu borom na ndox mi mu ne ko du yow Moussa la santoon nga jóg mu ne waaw mu ne ko tey maa la sant nga wàcc. xam nga bu ndox mi daloon ca bopp ba du neex déedéet ndox mi ci suuf lay tàmbali di jóg di yëg. Firawna xam ne ndox maa ngi ñëw agsi ci óom yi muy tëb, ndox mi ñëw agsi ci ndigg li muy tëb, ndox mi ñëw agsi ba ci jumbax bi muy tëb, ndox mi ñëw agsi ba ci weel yi. léegi mënatul tëb ana soldaar sa ñoom dem nañu, waaw lap nañ ñoom ñëpp. ana sapeur ya oto yaa nga gaara ci buntu ba dugg nañu dem nañu. ala militaire ya ñëpp ba cunoo dugg fa nabasnahum fil yammi wa huwa mulim. sunu borom nag des ceeg mu Firawna mook Firawna mi ba ndox mi agsi ci ween yi ndeysaan sunu borom téye ko fa nag, waaw téye ko fa. allahu akbar jalla jalaalu wa azza kamaalu. xamu nuñ lay taggee xanaa noonu rek, waaye sunu borom téye ko fa ba njàpp la toj. waaw téye fa Firawna ba njàpp la toj. mu xam ne tey soldaar sa àndaloon lab nañ, premier ministre jàmb na ñibbi na, seen fas yaa nga ni la taxaw, tey du dellu palais. waaw tey du dellu palais. xam na ne ponkal maa ngi nële muy Moussa alayhi salaam. xam na ne la ko technicien yi waxoon ak buxaabakat ya bis baa ngi nii tey. mu def déclaration ba ndeysaan di su ko fàtte ba mal xiyaam ndax mi ngi ci alxuraan. amantu billahi allazi amanat bihi banu israil. waaw gëm naa yàllay banu israil ji. am na fu mu ne wa ana minal muslimin ab jullit laa. am na fu mu ko wax ci alxuraan mu ne ab jullit laa. sunu borom ne ko xanaa tey al aana, xanaa tey bi nga xamee ne pexe amut, sa njullite gi safuma, sa amantu gi safuma, ba ngay am pexe ko yooyu defoo ko woon. moo tax ku yebu ñibbisil yàlla xel lu ñëw bala nga xelu wala nga xelu. waaw ñibbisil yàlla. ndeysaan yàlla nangul suñuy tuubaay jalla jalaalu wa azza kamaalu te bañ ñu wax li mu wax Firawna al aana. waaw ngoog de on kay tabaarkalla tey moom ngeen doy li sëqat. beneen tomb bi ci xissay Muusaa yi. kon Firawna dem na, sunu borom ne ko sanu najjiika bi badanika li takuna aayatan liman xalfak. mu ne ko sa yaram wi sax du ko lekk, sa yaram wi jën yi duñ ko lekk, sa yaram wi du lab ci géej gi. dama bëgg ñiy ñëw sa ginnaaw képp ku jàngal alxuraan ji mbaa mu tiim la Égypte mu xam ne Firawna ma doon tooñ ba daan wax ne ana rabbukumul aala, ba daan wax ne maa alimtu lakum min ilahin xayri. Firawna mooma moo nekk nii nga xam ne du ay léeb, du ay cax, du ay kàll. yàlla mu ne loolu la bëgg. te it mbokk yi loolu bu nu waaru dootu nu waaru. waaraatewu Firawna wii war naa waar képp ku jiite, moo xam am chef de l'état nga, moo xam premier ministre nga, moo xam président assemblée nationale nga, moo xam ministère goo mën a yor. bisa ngi ñëw fi yàlla jaar ak Firawna mu jaar fa ak yow.
moo tax li ñuy dégg ci penc mi naan dañoo bëgg a jàngal gone yi éducation sexuelle noonu la ko tubaab di waxee, bu ko waxee du garaaw, waaye dañoo bëgg a jàngal gone yi nu ñuy sëyee mu garaaw lool, te loolu kenn waru ko xalaat. ay gone kenn leen jàngal loolu. waaw ministre yi fi jiitu woon nag gàcce ngaalaama lànk nañu bay wàcc, te yow man xëyaam ngi ñëw soriwut. 2020 bii lim fi jël ci ay kàngam diggante ay sëriñ ak i politiciens bu nu waaru dootu nu waaru. waaw te it ku dem ba ca kanam ba retraité màggat dab la nga ne sa biir njaboot, am na bakkan boo xam ne boo amee sens moom ngay xam am, mooy an nafsu lawaama, naan la waaw yow lu tax nangam nga nangu woon ko. loolu bu ko kenn xalaat. mbokk yi, àllam insaanu maa lam ya'lam mi ngi fi. dafa am yoo xam ne kenn du ko jàngale, te it njàngale ma jubluwuñ ci defar. moo lu tax bu ñu ne njàngale diine ñu ne nous sommes laïcs, bu ñu ne njàngal moral sàngam ñu ne nous sommes laïcs, ñu ne nañ jàngale éducation sexuelle, ñu ne ayca ëpp naa def, bu kenn ne ayca, jërëgeen jëf syndicaliste yi yéen itam jërëgeen jëf, ndax am na yooyu nag moom bis bu ñu leen joxee programme mu jàngalal kii lii nga jàngal ko loola, nga réeral ca genn gone wala nga sànk ca genn gone, wali an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, safaan baa ngi noonu, wali an yudillallahu bika rajulan wahidan sharrun laka min umri naam. boo sukkuraatee rëcc ko, bu la say mbokk nàkkalee nga rëcc ko, ay bis boo génne adu ñu wàcceel la kaamil nag, yow mi ñu koy wàcceel ak ñoo ko wàcce yéen ñëpp sunu borom mer ci yéen. ëpp naa def bu leen ko def, ngeen baal ma ci ton bi, firaw naa ngi dem. firaw na lum ñàkkoon, lum tële woon. firaw naa ngi dem, kon ku dul firaw na da nga dem, bés a ngi ñëw. ma ne 2020 bi ñi fi dem kenn xamu nuñ toll. bu doon am amoon nañu ko, bu doon xam-xam xamoon nañu ko, bu doon man mënoon nañu ko. bu fekkee dañu ne corona moo leen yóbbu, virus la ba bët du tege, mooy yàlla ndekete mi ngi ak ay virus yu bët dul tege. wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. waaw mbokk yi, firaw na dem na. bi mu demee nag sunu borom ne ko sanu najjiika bi badanika, dama fi bàyyi sa yaram bi, li takuuna liman xalfaka aaya, dama bëgg ku la tiim waaru, dama bëgg ku la dégg waaru, dama bëgg ku jàngal xuraan ba jàng sa xissa bi waaru. waaye mbokk yi, dafa bëgg tam nun ñi nga xam ne ñoo toog fii tey di nettali lii, ñun njëkk a waaru, yéen ñu déglu ngeen waaru ci biir réew mi ak ci bitim réew. li takuuna liman xalfaka aaya. firaw na mu ne ko nii laa lay labale, waaye sax du la lekk ndax dama soxla sa jëmm ji, dama ci bëgg a waaraate. Allahu akbar. dama soxla sa yaram bi, moo tax sax yi duñu ko lekk mukk. ba démb firaw naa nga ma nga Égypte ba démb. waaw mbokk yi, firaw na dem na. waaw loolu la ko yàlla waxoon. waaw sunu mbokkum daara Aboubacar Jànqe ñoo ngi koy ndokkeel ci gan gi. waaw Aboubacar Jànqe ñoo ngi koy ndokkeel ci gan gi, maanaam séet bi. waaw ndeysaan, séet ba nga dëkk fële. waaw na ko yàlla yokk tawfiix te barkeel njaboot gi. waaw wa maa bikum min ni'ma fa min Allah, moo koy wax. waaye Oustaz Bakar Jànqe nee na ku jàng suuratul xasas boo waaru dootoo waaru mukk. nee na li ñuy tudde tey tawxiid nazari, ñu ne waaw, mu ne suuratul xasas mooy tawxiid tatbiqi. ñu ne mu ne tawxiid nazari mooy tawxiid boo xam ne bii théorie la, yàlla moo man lii moo man laa moo man laa. mu ne waaye tawxiid tatbiqi muy pratique bi, yàlla def lii te mooy ba mu ne Firawna wa nuridu an namunna ala llaziina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhumul waarithiina.
wa nuree Firawna wa Haamaana wa junuudahumaa ndeysaan dox leen ñu dem ba tey jii Firawna dem na ndeysaan. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. beneen xissa ci xissay Muusaa yi moo di bi nga xamee ni Firawna dem na ñu jàll dex ga ba dal nag teg seeni bagaas Muusaa alayhi salaam sunu borom da koo woo. waaye bi ñuy dem nii dañoo romb rek ay gaa yu yor ay xiram ñu ne Muusaa defal nu yàlla. mu ne ngeen la ñu ne ko wutal nu yàlla. laa ilaaha illallaah. Muusaa ne leen kon yéen fii la seen pas-pas toll. mbokk yi looloo tax Muusaa ba ñu ne ko innaa la mudrakuuna mu xam ay mbokk mu leen kallaa inna ma'iya rabbi yàllaa ngi ànd ak man. ba yonent Yàlla Muhammad nekk ci xunti ma sallallahu alayhi wa sallam ànd faa xaritam Abubakar Sadiq moom ba mu ne ko mbir mi doy na waar daf ne ko laa tahzan inna allaha maana. kee inna allaha maana la wax, kii ne inna ma'iya rabbi. waaw xam nga ne moos fiñ jaar ak ñoom romb géej ga génn ci biti naan ko wutal ñu yàlla. wutal ñu yàlla mu ne foofu ngeen yem. yéen li yàlla def ak yéen lépp ngeen di wut lu yàlla ndax yàlla yi bant yi. moo tax foofu mbokk yi boo fi taxawee léeg-léeg nga gis koo xam ne jàpp na ne lépp lu am ci penc mi rek moom war na koo am. am na yoo xam ne waroo koo am déedéet. waru ca bokk waru ko xam ndax ñii liñ ko wax doy na waar. utal ñu yàlla waaw doy na waar. mu daal di dem nag ndeysaan moom Muusaa li liqaa'i rabbihi daal ne Haaruna mu ne ko en tant que sama adjoint yaa may xaar ci nit ñi ak dëkk bi. maa ngi dem déeyoo jéeg sunu borom ndax am na luñ war a waxtaane te du waxtaanu pénc. daal di fay bàyyi Haaruna mu nekk deuxième mu parti ba mu wutu fa frère am bii di jàngale lu baax di tere lu baaxut. Muusaa nga dem ca miixaati rabbi waaw yàlla wax ak moom mi waraay xijaab. naka sunu borom daal ne rek Muusaa ne ko dama laa bëgg a gis. coow la amati. Muusaa la wax mu ne ko rabbi arini anzur ilayka ngeen jéggal ba rabbi arini anzur ilayka dama laa bëgg a gis. waaw sunu borom mënoon na ko bu ma ko waxati. waaw sunu borom mënoon na ko bu ma ko waxati wala mu ne ko tuub. déedéet loolu lépp sunu borom du ko wax waaye mi ngi jàngalaale waa pénc mi borom problème kenn du ko yokkali problème am. te it dama laa bëgg a gis. yàgg na ci nit waaw léeg-léeg nit di wax ci rajo nit bëgg koo gis lool bu dee ci télé ba mu yaa ngi jàkkaarloo moom waaye bu dee ci rajo nit bëgg koo gis lool. loolu dal Muusaa ci boroomam sunu boroom xam ne c'est normal lu normal la. rabbi arini anzur ilayka dama la bëgg a gis. wax nañ maag yow ba tey waaw wax ji dugg na ma lool ndax wax ji ëmb nay maana wax ji am nay teggin wax ji am na bi yar wax ji jëriñ na ma. léegi daal rabbi arini anzur ilayka dama la bëgg a gis. moo tax naa wax sëñ Mbàkke bu nit ne dama la bëgg a gis bu ñëwee na fa fekk sëñ Mbàkke mi mu doon dégg waaw loo jàppoon bàyyi ko recevoir ko
te xam ne bëggam googu dana ko sóob ci mu toog nettali la lu gudd. waaw nettali la lu gudd bëgg gi moo ko ci def su boobaa léegi da ngay jël temps d'antenne waaw am art d'écoute déglu ko ba mu jeexal ndeysaan waaw moo tax sunu borom ne ko doo ma gis man duma ku ñuy gis bon waaw duma ku ñuy gis lantaraani doo ma gis mukk ci àdduna Moussa day am problème daaw jéeg ba ren ñi ngi wax maag yow nga nekk fi nga nekk rek di wax ak man rek may dégg may wax ak yow ngay dégg ba toll ci dama laa ba gis nga ne ma duma la gis waaw Moussa comme mooy kalimullahi presque mën nga ne la baat bi ci teg mooy pourquoi pas sunu borom ne ko walakin undur ilal jabali dama laa bëgg a wan li tax may la doom a gis ndax yow foofu nga nekk espace la mu ne ko waaw mu ne ko espace boobu nga nekk dangaa am lu des gauche am na lu des droite sa kanam des na sa ginnaaw des na parce que féesoo espace bi Moussa ne ko waaw mu ne ko mu ngoog yow Moussa dangaa nekkoon ci biir jóge ci biir ba ñëw ci adduna si mu ne ko waaw mu ne ko ba ngay dem kër Firawna ci kees lañ la def mu ne waaw mu ne ko espace boobu nga nekkoon dem këram ba nga demee kër Firawna ci espace nga nekkoon di fanaan ci espace mu ne ko waaw mu ne ko ba nga jógee Égypte jëm Madiana ci espace nga doon dox mu ne ko waaw mu ne ko espace yooyu yëpp nag boo leen boole woon ci adduna si teg leen mu ne ko xëjuma ci espace yooyu lan taraani Moussa la daloon Ibrahima dal ko mooy kon question bi day des ci moom sunu borom ne ko walakin unzur ilal jabali xoolal montagne mi gën a ngand ci montagne bi aljabal montagne mii ma ne ko dama bëgg dajeeg Moussa ci yow su ma ko daju nangulee rek fa sawfa taraani allahu akbar waaw mi ngi mel ni rek ci misaal te misaal yooyu tabarkal bu fekkoon Moussa sunu borom def na ko demal stade bële ca Grand Yoff nga taxaw ci rond central ba fa ñuy teg bal bi bu ñuy bëgg football ñoom seeg saaxu coup d'envoi bi fi ñu koy defee wala bu bii amee fi ñuy teg bal bi demal nga taxaw fa su ma ne stade bi dama bëgg a gisee ak Moussa ci yow bu stade bi nangoo rek ma ñëw mu ne ko maa la ko wax waaw stade ba ñu mettre waat dajale woon day sànni keroog ba muy waat yàlla ko yàlla yokk wér stade boobu day sànni mbokk yi yàlla néewul stade mu ne ko labbayka déedéet falamma tajalla lil jabali la wax tajalla ci tajalliyaatam yeeg jalla jalaluhu la montagne mi yëg ne am na lu sunu borom di bëgg a wax montagne ma dee waaw ci waxin montagne mi yëg na ne am na lu sunu borom di bëgg a sàkku ci moom mu dee waaw mu jeex tàkk fa lamma tajalla lil jabali waaw cettt montagne bi daal yàlla waxugo ko maa ngi ñëw maanaam stade bi yàlla waxugo ko maa ngi ñëw wala dama fee bëgg a gisee ak Moussa déedéet tajalla rek moom daal doj we montagne may yëg ni yàlla daa bëgg a wax ne ko ndax mën nga ñëw recevoir maak Moussa rek montagne ma dee waaw fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani waaye Moussa dama ne doj wa dafa dee walam yabqa xaaluhu xaala turaab Moussa xëm waaw ndax li xew tey Moussa yëg ne wax na lu ëpp
ndeysaan mu ngoog Moussa da di xam ba mu ximmili ko mu jéggalu boromam waaw mu jéggalu boromam jéggal ko jalla jalaalu wa azza kamaalu waaw ndeysaan alxuraan nga koy nettali bu am solo wa lamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbu qaala rabbi arini anzur ilayka qaala lan taraani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani fa lamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka lu xew wa qarra Muusa sa'iqa fa lamma afaaqa qaala subhaanaka dootu amati mukk waaw qaala subhaanaka li ma wax tey dootuma ko waxati mukk li ma sàkku tey dootuma ko sàkkuti mukk subhaanaka tubutu ilayka raamal naa la subhaanaka tubutu ilayka sukkal naa la subhaanaka tubtu ilayka los gombaanu naa la wa ana awwalul mu'minin maay liste ñi nga xam ne gëm nañ ne deesu la gis maay ah bon mu ne ko maay numéro 1 liste bi bu ñu koy bind nañ ma bind ca kaw ma déclare ne man Moussa waaw sunu borom deesu ko gis wa ana awwalul mu'minin maa ko njëkk a gëm ndax fii ma jaar moom xam naa ko dem jaaroo fi ñu bari wala jaaroo fekk kenn ndeysaan sunu borom ca yàlla xaala mu ne ko yaa Moussa njàmme waaw njàmme seet allahu akbar waaye sunu borom bëri yërmande yàlla na boole yërëm te jële fi soj mi yaa Moussa Moussa ne ko labbayka mu ne ko in istafaytuka ala nnaasi ndeysaan danga maa gënal ci nit ñi dama laa tànn in istafaytuka ala nnaas dama laa tànn muy cër ba ma joxul ñu bari bi risaalaati tànn la bi kalaami bi risaalaati wa bi kalaami muy ñaari teraanga yu ma la defal ginnaaw bi ma la tànnee dégg nga Moussa ne ko waaw yaa Moussa fa qus maa aataytu ko yemal ci li ma la jox yemal ci li ma la jox wa kun mina shaakiriina te sant ma wala te bokk ci ñuy sant ndeysaan moom la almaktum waxoon góor ga ndeysaan ci kër jëmb diw mu ne ko xaa mu ne ko séddu mu ne mu ne ko day gëmm mu ne ko maktum mu ne ko labbayk mu ne ko nee naa patuus gis nga mbokk yi fii lu bare ngi fi yaa Moussa mu ne ko mu ne ko in istafaytuka ala nnaas dama laa tànn bi risaalaati wa bi kalaami fa xus maa aataytuka yemal ci lii ma la jox allahu akbar wa kun mina shaakiriin te bokk ci ñuy sant ndax kenn ku ne la ma la jox moom nga yayoo oto bu ne la ma la sëf moom nga attan laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla xàmmee na jaamam yi ñi ci attan 10 tonnes ak ñi attan liibar waaw ñi nga xam ne liibar dong lañ attan yàlla liibar dong la leen di jox ñi attan kilo mu jox leen kilo ñi attan bërigo mu jox leen bërigo ñi attan tonne mu jox leen tonne ñi attan 10 tonnes 30 tonnes kenn ku nekk la yàlla yu sëf waaw yaa Moussa in istafaytuka ala nnaasi dégg nga mu ne ko waaw bi risaalaati mu ne ko waaw mu ne ko bi kalaami mu ne ko waaw mu ne ko fa xus maa aataytuka ay waay ndeysaan bu laay ji mokkoon ba ku nekk yem ci la yàlla cërale te yéene nit ñi seeni cër ñoom it ku nekk tëdd nelaw ndeysaan Moussa xam ne c'est vrai waaw
léegi nag mu jël ay bagaasam ne mi ngi ñibbi. mu ñëw beneen tomb muy asaamiriyu wa sanaatul ijl. Moussa bi mu demee dafa bàyyi Haaruna bàyyi fi taalibe yi bi mu dellu see fekk ci biir taalibe yi taalibe bu tudd Saamiri yi 40 jours la fa Moussa am. bi mu ñëwee fekk na Saamiri yàq lim liggéeyoon lépp ci at yi, lépp lu Moussa liggéeyoon Saamiri yàq na ko. waaw waaw ndax 40 jours la fa am. Saamiri yi daal di defar benn monument wu tudd aw nag, def ko ba nag boo laalee sa loxo ci nag wi naññ ne bon. waaw ku laal rek nag wi ne bon mu ne haza ilaahukum, seen yàlla jaa ngi nii. moom la Moussa doon wëri, dañoo juyoo mook ñoom ba nit ñi ne fa këpp la Moussa indi woon topp Saamiri yi. parce que Saamiri yi bi mu dugg si ci association boobu, mbootaay googu, amutoon pas-pasu nekk taalibe Moussa, dafa amoon pas-pasu pénétrer leen. lu mu xam ci xibaar yóbbu, lu mu xam ci leen di fakkastal yóbbu, lu mu xam ci leen di yàqal yóbbu. loolu la ko taxoon a indi, moo ko taxoon a ñëw. mu tax association yi nga gis ñuy recruter gaañ yi, waaye ñu xam yaay kan, foo dëkk, noo tudd, looy liggéeye, denc nga soxna wala dencoo ko, ndax nangam ki nangam. ndax yooyu sunu borom da ko ci alquran. waaw famtahinuhunna allahu a'lamu bi imanihinna. ku bëgg a ñëw ci mbooloo mi fexe leen ba xam mooy kan. loo ko may li dal Moussa ci Saamiri yu dal leen. maa la ko wax. waaw association boo gis léeg-léeg nit dugg si fa te cell teg liggéey dox ko dikk. mu ne xàmmi leen ko, na remplir fiche bi, topp leen ko. waaw étude de morale defal leen ko bu dugg see yokk mbooloo mi. loo ko may mën naa dugg si ci mbooloo mi ba ne daal rek bu génn ñu bari. Moussa Saamiri mi li yàq guddi gi la yàq. waaw waaw Moussa ñëw fekk nit ñi ni mel mu ne waaw lii nag. mu tàmbalee lay, mu songu Haaruna na ko pexe mu amut. mu daal di woote ca teel moom Moussa benn conférence de presse wala benn point de presse, ñëpp ñëw. bu doon tey rajo yeeg télé yi ñëw. xaala fashab mooy lan? léegi rajo nañ ko, association bi jox nañ ko carton jaune. fashab waaw jox nañ ko carton jaune parce que def na loo xam ne moralu mbooloo ma laaju ko. waaw statut mbooloo ma laaju ko, règlement intérieur ba laaju ko. mu ne ko fashab fa inna laka fi lxayaati an taqula laa misaasa. aca fashab mu naa mun na ko li feeg yaa ngi dee laa misaasa ngay doon. laa misaasa mooy intouchable ngay doon. ku la laal ràmm, koo laal mu ràmm. ah bon mu ne maa la ko wax yow Moussa Moussa Saamiri koo laal mu ràmm, ku la laal ràmm. laa misaasa ngóog foofu nag moo tax penc mi defe ne laa misaasaam ji nga xam ne dafa tëggoon ay xërëm ba ñu jéppi ko ca, ñu bëgg a yéegal tëgg yi ca foofa, fekk ne déedéet, moom lam tëggoon daa xaraama tëgg, li tëgg yi tëgg araamuta tëgg. kon tëgg booba du maami tëgg yii ma wax la ko tey. tëgg booba Moussa Saamiri yi du maami tëgg yii, ndax tëgg booba daf doon defari xërëm ak i monument. sunu borom mere ko, Moussa tudde ko laami saasa, intouchable. waaw ku la laal ràmm, koo laal mu ràmm. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. teg leen seen baaraam foofu. tabaarakallaahu loolu moo doon tafsiru première 2021. yàlla nañ ko jeexal ba dugg ca at ma nga xam ne moo ca tege. ñu ngi jéglu sëriñ si, di jéglu soxna yi, di ñaan jàmm ci réew mi réew yi ko wër.
di jaale Sénégal yëpp ak àdduna si yëpp sunu bàjjen Sayda Mariam mboolem loo xam ne ay araf la ci tafsir bii ak ay xasanaat yàlla na ko yàlla def ci téere yi jëfum ki nekkoon ci wàllu xarala ma di seen mbokk Adja Issa ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.